221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. ngeen jëf internet yi bàyyi xel Diaspora 221 di am mbégte jàkkaarloo ak yéen fii ci Diaspora 221 nu ñu ko defee saa su nekk suñuy programme tey nag ñu ñëw fii ci diwaanu Pikine nar a waxtaan ak ndaanaan koo xam ne jàmbaar la waaye jigéen bu mën góor la waaye laataa loolu dañuy gërëm bu baax a baax suñuy partenaire lu ci mel ni TapTap Send transfert d'argent bi wóor fiable rawatina ci Wizall wala Orange Money jamono juñ toll nag gis ngeen li nga xam ne ñu ngi koy def promo tabaski bi muy xari jasneer yi waaye tamit billet d'avion yi rawatina ñu féetee ci diaspora bi ak fii ci Sénégal waaye tamit tey nag comme ni ma leen ko waxee samay njëlbeen wax ki ñu dalal jàmbaar la waaye nekk koo xam ne gëm na boppam di yëngu ci wàllu entrepreneur ñu bëri si ay jigéen sax commencé di ko rey di jël li nga xam ne moo nekk yoonam Mame Ndiaye Savon maa ngi lay ziar bu baax. maa ngi lay nuyu bu baax a baax di leen nuyu site internet bi sénégalais yëpp ak sama ami TikTok yeeg ñëpp di ma seetaan di bëggee Mame Ndiaye Savon maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. macha allah maam jëratul ñu koy présenté ci milieu Sénégal fii nga xam ne sa wàllu liggéey la waaye tamit nga nekk koo xam ne am nga tur nit ñaa ngi lay bàyyi xel nga liggéeyal ko sa bopp maam nan nga def ba imposer sa bopp sénégalais yi. waaw Mame Ndiaye Savon nag benn xale la boo xam ne dafa gëm boppam rek bëgg ni réew mi fa mu nekk bëgg naa bokk ci parti yu baax yi moo tax ma dëggal sama bopp ci réew mi doon xale boo xam ne maa liggéeyal sama bopp ba egsi fii doon femme battante kooku mooy Mame Ndiaye Savon. nga nekk femme battante c'est pas facile Sénégal nga liggéey ci beerum produit yi nii nit ñi bàyyi la xel ndax ñu ko fiy jaay dafa bëri mais nga indi benn mbir moo xam ne yow yaa ko indi sa bopp indi ci benn innovation de taille sa wàllu liggéey secret boobu noonu. waaw loolu du dara lu dul gëm sa bopp xam sa bopp xam yow yaay kan xam fi nga bëgg a yegg parce que am na foo xam ne boo fa bëggee yegg moom da ngay liggéey gëm sa bopp man maa indi sama bopp fii gëm ni Sénégal dafa war a am femme yoo xam ne dañoo faible te damaa bëgg ñu doon femme battante parce que nit loo liggéeyul ci àddina doo ko am te liggéeyee tax a maye lépp nag ci àddina parce que nga soxla dara làmb sa poos faj ko ci saa si jar na liggéey ba dee. si sa wàllu liggéey ñu gis xadar da cee àndal maanaam gëm-gëm gi mais bëgg gi mais aussi tamit deretu njaayeen bi da ciy daw yenn saa yi sax nit ñi di la critiquer ne maam dafa bëri histoire. bëri histoire bi nag moom depuis ma naissance la damaa bëri histoire ndax man naturellement noonu laa mel. damaa bëri histoire waaye bëri histoire bi depuis xale la woon ba tey parce que mosuma bëgg ku ma yab damaa bëgg di défendre sama bopp fu ma toll bëgguma yabeel parce que yabuma bëgguma tuutal doomu aadama du ma def lu naqari kenn moo tax man tamit damay défendre sama bopp ba kenn du ma yab loolu rek moo tax ñu naan dafa bëri histoire ndax réew mi boo fi nekkee nga ne da ngay dëggal sa bopp naan dangaa bëri histoire bu nit waxee nga tontu ko dañu naan dafa bëri histoire wala dafa mën a tontu fekk yow da ngay défendre sa bopp parce que Sénégal gi ñu nekk dafa méttee nekk. Sénégal bi ñu nekk dafa méttee nekk surtout ci li ngay liggéey mais dañuy gis parfois maam bu ko benn jaxatu xuree léegi mu génne na ko dama lay pataas. waaw parce que loolu yëpp ci bañ ko la yab la ndax te nit ñi dañu yabaate dañu gaaw a dépassé doomu aadama te chaque jour bu yàlla sàq dañuy xool li la metti ñu di la ko wax léegi nag moom dool du histoire weddi tuuma du ragal setal sa der la sénégalais yi dama bëgg ñu comprendre loolu parce que gis nga tey ñii ñu naan royal ci ñoom Youssou Ndour lii lay def ak kii ak kii xëy na Youssou Ndour moom loolu forte boobu la ko yàlla may muy pat Mame Ndiaye Savon patt googu mënu ko waaye nag dafa am lu may tontu ak lu ma dul tontu ay waxu bojo bojo du ma ko tontu wax bu ma tontu rek xamal ne wax la ci biiri wax xam naa côté boobu dinañ ci ñëw mais li ñu naan nit ñu tuumaal la c'est bien nga dindi tuuma boobu noonu critique yi bëri woon na yàq der bi bëri woon na ndax Sénégal lañ fekk man bi ma ñëwee maa ngi soog a ñëw sa place lenn li nit ñi doon wax te wax naan maam amul oto man gis naa fi oto bu xonq bi ñi nga xam ne ñoo doon wax loolu. waa ñooñu moom dañoo am temps rek di wax te koo ko fekk muy wax tekkiwul dara ci réew mi ki nga gis ni sa nawle bu amee dara ne lii man maa ko moom nga ne lii moomu ko loolu kooku boo ko xoolee ba ci biir bi tekkiwul dara ci réew mi loolu nag genre yooyu da nga leen di bàyyi rek ñuy wax ndax ñoom seen bénéfice wax mooy loolu seen bénéfice wax mooy yàq der te man aw ma intérêt taxaw ci réew mi naan dama am oto te aw ma oto man j'ai pas le temps parce que le temps passe. dëgg la dégg naa dëgg mais lan moo sa problème ak Sokone stress en tant que góor yéen ñaar ngeen di coow ci jigéen ak góor. kooku góor la man xaw ma ni woon sax góor la parce que damaa foogoon ni dafa woddu parce que waaw dama foogoon ni dafa woddu parce que jigéen ak jigéen rek ñoom ñoo war a cottante waaye ni gëm moom mi góor moo taxaw di wax ak jigéen kon kooku bu leen considérer góor la parce que góor yàlla dëgg day dooleel jigéen buy liggéey mais góor yàlla du taxaw di yàq deru jigéen te bu or ko ni boo doon wax dañuy xam ni carrément li ngay wax dëgg la waaye sénégalais yëpp xam nañ du waxkatu dëgg te kooku du référence parce que nit koo xam ne sa ndaya ngi fii toog sonn
jaaxle nit ñi sax tey am na ko fi woote ne ma Mame Ndiaye bul tontu ma ne ko lu tax mu ne ma parce que ñun bu ñu génnee sunu muuru koor yaayam lañ koy jox mu yaayam lañ koy jox te man kenn du génne muuru koor di ko jox sama yaay ndax sama yaay li nit war a am lépp am na ko kon kooku du nawle du référence saaga yi may saaga déranger wu ma lu toll ni tarafatal ay ni li muy yónni ay nit ñu di ko wax ci lu ñaaw déranger wu ma lu toll ni tarafatal ay ni ñu xool ba ren di déwén. ok mais gisaat nañ nga defaat beneen sortie par rapport ak Ndaya nga def sa cri de cœur seen diggante nu mu demee noonu parce que maa ngi dégg nga naan yow da ngay yéene ñëpp jàmm mais am na ñoo xam ne duñ la yéene jàmm. man kooku du ma wax ay waxam te bu ma sañoon du ngeen ma si laaj parce que dafa yor 2 visages sénégalais yi xamuñu ko te man xam naa ko. du ma wax ay waxam ndax dama waat ci Alaaji Fàllu Mbàkke ne dama koo bàyyi bu ma laaj ci moom dama ko suur te wax naa ko àdduna bu doon tukki du ma waxatee mu bàyyi naa ko man noonu laay bàyyee su ma taxawee ba xool nit ki xool sa comportement xool ni nga mel xool sa jëmm xool yow joli cœur nekkut yow dama lay suur te man damaa yor joli cœur man yéenewuma kenn safaan man li ma yéene nit ñi laa bëgg ñu yéene ma ko ku ma xool ba ne bàyyi naa la rek kon doo nit bu baax ñam bu farox nga mais da nga yor xol bu rafet te yéene ñëpp jàmm koo xam ne sa employé la woon sa rakk la sa lépp la et ça tamit jarul ngeen nekkaat ci jàmm muy Oly Thiam kooku bu ma ko wax parce que ma gis mu def sa jël sa woy boo xam ne yow yaa si noonu wax mu koy def challenge du ma ko tontu ok loolu du ma ci tontu mais Ndiaye maam lu tax nga mun combat gis naa parce que du ma combine bëri fa woon du ma combine bëri nga ñëw def li nga xam ne mooy yëfu gaynde wane ne ñi jàng communication xam ne maam guerre la ñëwee woon du ma combine bëri koo ndax wàcc ma daan naa la wóorul ku daan da ngay féete kaw jotewuma kenn mais dama bëgg xale yi ñu xam ne man du ma combine bëri ndax liggéey da nga koy mën marketing da nga koy mën showbiz da nga koy mën tey yow dundoo showbiz rampe woo nekkoo undu demoo syndicat buuju woo tey nga xëy ni dangaa bëgg a dugg ci showbiz xale yi nañ la xam ku rampewul mënu ko te dama ko rampe loolu yëpp c'est ça parce que loolu mooy problème ñu bëri foog nañu maam daa xëy rek site internet yi may ko buzz TikTok may ko buzz alors que maam rampe na ànd naag Fanta Mbuub ak ñoom seen ñeneen ak ñeneen liggéey man dama rampe man comme Sénégal dafa naqare wax boo nee wagalaa dañuy foog ni bandi nga dama rampe mooy comme boo rampe mooy buuju nga syndicat toog nga territoire jaay nga nit ñi toroxal nañ la léeg-léeg nga jor sa ambulant dem di ko ambulant nit mu toroxal la yooyu yëpp boo ci jaaree da ngay doon gaynde moo tax man ku ma topp say daal dagg parce que damaa rampe ku la topp say daal dagg say tànk day dagg damaa rampe moo tax ok xam naa fi may daanee pour que ñu dem feneen rek mooy ci TikTok bi gis nañu fu mu ne nii bokk nga si ñu ëpp audience dañuy gis yenn saa lu mot ay 5000 wala 10 000 personnes di la seetaan mais ñenn ñi à chaque fois dañuy taxaw rek boo waxee ñu ne bee di la jéem a contrer waaye ñooñu dañuy jéem a liggéey parce que li ma liggéey ba imposer sama bopp sénégalais yi man maa ko liggéey mais boo bëggee buzz ñëw ci Mame Ndiaye di wax waxu dof du la tontu ñi bëgg buzz ñëpp a ngi génn di wax waxu dof du ma leen tontu parce que duñ samay nawle maanaam gars yi dañuy bëgg ut tur si yow waaw te ku la matul nawle du doon sa gaynde te damaa bëgg gaynde gu mel ni man jàkkaarloog man ndax man sama maam ak César ñoo daan ànd gaynde pàq ànd kon man ñooñ duñ samay nawle maam xeex ak yow problème la de yombul maa lay jékki-jékki rek gis gaynde mu naan yombul ok mais maam ñu ngi bëgg a xam tamit par rapport ak entrepreneuriat bi parce que ñun si loolu la ñu gën a concentré wu maanaam produit yeeg yooyu noonu mais ñu ñuy wax nañu souvent da ngay dimbale ay jeunes sax di leen teggil ay nattu pour accompagner leen ñu mën a liggéey waaw loolu man du ma yor natt man du ma yor natt man bi ma yor natt Sénégal kenn yoru fi natt ñëpp ñu yor natt nekk ci internet bi maa leen njëkk a yor natt mais natt lu mu la yàqalul du la ko defal parce que léeg-léeg nit teg la dil ci natt nga daanu yow yaa jël sa xaalis def ko ma tuub ko te du ma ko def social nit am na problème ma taxaw sama internet am naa ñu baax ñu dugalal ma may ko moo ma gënal may def ay natt ak yooyu gis naa sa xol bu rafet ci loolu laataa may ñëw maa ngi seetaan sa live eglu ma ko ma gis ay nit yu baax yoo xam ne yow la ñu xam di participer ci li nga xam ne live bi nga doon def yàgg ndiku mu nekk nag lu rafet ñu koy saluer maam waaw loolu sant yàlla la ak julli ci yonente bi parce que loolu yombul ngoo def lu baax loo tëgg nit ñu baax ñi génn ñëw jàppale leen ci loolu su ma baaxul woon du ma ko am parce que nit ñu dofuñu xam nañ nit ku baax xam nañ nit ku bon soo bonee xam nañ soo baaxee xam nañ ñoom dañuy bëgg chaque jour bu yàlla sàq booy def dara ñoom ñu waslu ci àq jox ci seen asaka yéen te dama leen di sant bu baax a baax di leen wax ne lu ci waay dugal balaa déwén yàlla nga yokk ba yëg ko waaw maam yow maam doo nit
man. boo ma xoolee xam ne am na lu ma rax. Jinne la. Jinne Ousmane wala Jinne Fatou. non man Natassa laa Jinne Natassa. sa jinne du sénégalais quoi. non du sénégalais. moo tax yenn saa yi ngay jékki-jékki def ambiance est-ce que moom xam nga da ngaa neex. loolu Sénégal la ko wax sama neex du looy forcé naturel la ci man. si moom te sénégalais yi bëgg nañ la ba pare. nit mënu ci dara xanaa dangay nangu rek nga ànd ak ñoom nga avoué. sama réew ñoo ma reconnaître. waaye te donc liggéey titre foncier nga fi am dama ko liggéey titre foncier laa fi am sama réew reconnaître nañ ma. yeneen dëkk yi reconnaître nañ ma Afrique non Afrique reconnaître nañ ma. waaw. maam neex nga. billaay. moom damaa bëgg si yow. mais léegi maam nag li ñuy tëjee mooy situation dëkk bi en tant que sénégalaise nit ñi di la bàyyi xel nga nekk porteuse de voix wax dëgg fa neex yàlla parce que man mii sax dama lay seetaan yenn saay ndax ci dëkk bi nga dëkk. jamono ji situation politique tax liggéey doxatul te dara warlu ko loolu diggante Macky Sall Sonko dossier Adji Sarr. waa loolu nag man duma ci wax ndax intéressé wu ma. loolu duma ci wax duma wax ci Sonko ak Adji Sarr intéressé wuñ ma ñoom li ñu joteeg yooyu intéressé wu ma parce que duma politique mais sama dëkk daal am naa droit porte de voix la ma wax leen ñu calmé wu te ñu bàyyi ay xeex ak ay xulloo ak injustice ba pare xale yi ñu bàyyi xeex bi ku ci nekk bëgg nga sa président demal nga voteel ko loolu moo gën xeexoo be xiiroo be ngaayo parce que ñi ciy rey seen doom demuñu dikkuñu xamuñu lu géej gi di tëgg loolu dong laa ci am lu may wax à part ça loolu aw ma leneen lu ma ciy wax man dëgg la maam amoo temps parce que bi ñu la fekkee fii dafa am ñu la soxla le 20 Kéba tuddee la soirée am foofee ca Grand Théâtre koroog ñu ngi dajeeg moom muy wax lu rafet ci yow nan ngay waajalee bés bi waa le 20 moom sama le 20 la Kéba Seck Mariasine may sa bige maar kooku sama papa la sama xarit la parce que léeg-léeg ma wax dara ci internet bi mu ne ma lii bu ko waxati nit ñi dañ laa bëgg mu ne ma parce que ay nitu personnel damay toog ak ñoom ñu ne xale bii rek la ñu bëgg kon lii bul ko wax ma ne ko waaw loolu dëgg la kooku nit ku baax la nit ku baax la te dama koy ñaanal fi mu bëgg a yegg mu yegg fa ci jàmm ak salaam di wax réew mépp la fay nañ ma xaar Grand Théâtre ndax dinaa ko toj naa ko dëbb ba mu yi nga indi Pikine moom ngay yóbbu Grand Théâtre wala ay dollar mën naa am sax lu ëpp loolu ndax yéene naa ko ndeysaan maam di am mbégte jàkkaarloo yow fii ci Diaspora 221 lan mooy sa kàddu gu mujj waaw sama kàddu bu mujj naan maa ngi ñaan sénégalais yi jàmm sax fi jàmm am fi te ku bëgg a taal dëkk bi yàlla na sa fele lañ te nit ñu baax ñi dañ fee tëdd suñu kilifa diine yi na ñëpp jóg ñaan ndax ñun suñu mbaax mooy ñaan suñu arxuraanu wax ci yàlla jéggal ñu mu baal ñu réew mi yàlla bu mu tàq te ku ko nar a taal te nga jug rek pour taal suñu réew mi yàlla na sa famille tàq ñun ay sénégalais lañ te dañoo fier sénégalais gu ñu doon ay jullit di wax baatu laa ilaaha illallah kon lu ñaaw warta am suñu dëkk nanu xoolaat jikko yi te defaraat jikko yi te defaraat ko xam ne daraay àddina jaru ko te ku ci nekk loo amut loo liggéeyut doo ko am te voie normale man de moom laa taamu du ma jàdd du ma rëq du ma jaar voie normale sart rek du ma jaar voie bu baaxul lii laa wax sénégalais yi acca mu ngi noonu mbokk ami internet Diaspora 221 tey ñu ñëwoon fii ci diwaanu Pikine di remercier bu baax a baax Mame Ndiaye Savon mi ñu dalal fii ci place am di ko ñaanal jàmm waaye sutura xéwal ak kaaraange bu mot sëkk ndax ci réew bi ñu nekk moo ko soxla waaye tamit di ñaan nag jàmm ci ñaari camp yëpp muy ku jéggi ak li nga xam ne mooy parti au pouvoir mais tamit di wax ndaw ñi nañu yeewu bu baax te xam ne ñooy ëllëgu réew mi ndax réew mi ñu toll nii kenn ku nekk rek yaa war a participer ci ëllëgu réew mi ba tax na nañu moytu bu baax a baax bañ di yàqal ñi nga xam ne seen yoon nekku ci ñoom ñoo liggéey ba am li ñu am bu ngeen di manifester leen am ngeen ci droit ndax li nga xam ne moom koy constitution Sénégal moo ñu ko may mais bu leen yàq li nga xam ne suñu moomeel la ak moomeelu jàmbur yi di gërëm bu baax a baax équipe technique Diaspora 221 li ci mel ni Mia Zico mais tamit di gërëm li nga xam ne mooy Tap Tap Seen comme ni ma leen ko waxee samay njëlbeeni wax bi may door Tap Tap Seen nekk ci promo fu mu ne nii muy mel ni tabaski bi moo tax sax ñu gën ko def te bu tabaski bi ñu jeexee tamit dinañ defaat yeneen promo ñu joxe ay jasner ay xaru tabaski ay billets d'avion mais yeneen ak yeneen Tap Tap Seen foofu la lépp di nooyee bu nee naa mes ni meteng fii la woon ci Diaspora 221 ak Paco jërë ngeen jëf